asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen tey ñu ñëwoon ci li nga xam ne moo di naafile bis bi di tolloog guddik fukk ak juróom-ñaar ci li nga xam ne moo di weeru koor guddi fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor nag sëriñ bi nee na ku si julli li nga xam ne moo di 12 rakka maanaam fukki rakka ak ñaar rakka bu si nekk nga tari si fatiha benn yoon teg si ina anzalnaahu fi laylatul qadri ñaari yoon ak lixlaas ñaari yoon ku def loolu nga xam ne moo di julli googu noonu sëriñ bi nee na des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu ko njëkk a xam yàlla ba ci ki ko mujj a xam bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu fekkee ni it dafa amoon bor yàlla dana ko fayal la nga xam ne moo di bor boobu noonu bu nekkoon ci njàqare yàlla tamit dina wàññi loolu nga xam ne moo di njàqare ji te des na ko musal ci li nga xam ne moo di safara kon mbokk yi ñu baamuwaat li nga xam ne moo di julli gi ku si julli ci guddi fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor fukki rakka ak ñaar rakka bu si nekk nga jàng si fatiha benn yoon teg si li nga xam ne moo di ina anzalnaahu fi laylatul qadri ñaari yoon teg si tamit lixlaas ñaari yoon kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen naafila